Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Arbitre bi sifflé na deuxième demi-finale la Toubacouta Boury Diouf Toubacouta Boury Diouf waaw Toubacouta Boury Diouf Toubacouta Boury Diouf ma lay woon gannaaw Touba war na ko ndombo Toubacouta daan na ko Toubacouta daan na Boury Diouf